بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم أنت الواحد كل الوجود على وجودك شاهد. الحمد لله حقا في تصرفه، الحمد لله إيماني ومعتقدي. صلى الإله على النبي الهادي ما لاذت الأرواح بالأجساد. أيها الجمع الكريم، أيها السادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهنئكم ونهنئ أنفسنا بحلول هذه الأيام المباركة، أيام مولد النبي صلى الله عليه وسلم، أيام شهر نبي الأول الهادي، أيام شهر الربيع الأول البادي، سر الوجود به أيام أعياد، أيام أعياد إسلام، أيام أعياد إسلام ذووه سروا بها كما سيء ذو زيغ وإلحاد. إن المحب لفي واد يهيم كما سوى المحب يهيم الدهر في واد. وأخصص بالشكر والتهنئة هذه اللجنة الموقرة على جهودها العظيمة الجبارة التي لا تزال مر الأيام والليالي تذكر فتشكر، حيث عودتنا في مثل هذه الليالي والأيام جلسات علمية تنهمر منها أطايب الفهوم ونوادر العلوم، والله يتولى نصرهم عنا ويجزيهم خيرا. وقد وفقت ولله الحمد في تقييد ما كلفت بالكتابة عنه في أسطر وجيزة مع مراعاة لإيجاز غير مخل، ولا على مقتضى الزمن يفرض علينا ويرغمنا على عرضه باللغة المحلية، حيث أن السواد الأعظم من الجمهور يتكلمون بتلك اللغة. الحمد لله نيغي سانتي الله نيغي نيو مبولو مي غوراك جيغن ماغاك نداو دي سي جيتال سانغي تادي تي جيتال سيد احمد بكار اك ني فغوك موم ييب سونيي ماغ يي في نيك اك سونيي نيجاي اك مبولم مبوك جولي ني دي لين دوكيل سي وير وي ني نيك nga xamantene moy wer juddou yanantubi sallallahu alayhi wa sallam ni tan mawdo bo xamne ne dañ wax faydu gannaaw at yi nga xamne yalla def nako mu nek ci suñu biir ngir xetali ñu loru ngir dimbalé ñu soxla nimbal ngir gindi ñu reer ñi waxtane ci te deug deug ku waxtane ci lolu da nga waxtaan lay ndariñi faydu da nga waxtaan ci fam tambalé waye da nga waxtaan ci fim tollu tay ta amana faydu fim tollu tay bo ci waxe ju bari nim démé ak nim wara démé nit ñi dañ la bolé ci xulokat yi te fekk na nek lo xulokat waye deug mom dañ koy wax ala kulli hal buñ xolé dañ gis né faydu bi di faydu maulana cheikh ibrahim radiyallahu anhu mayek yalla la bo xamné dafa gongé ko balé ci haqiqa al muhammadiyya yalla feñal ko ngir jami am yoon bo xamantene ci lañi doxé jëm ci seen borom dox bo xamantene dara mënu ko taxawal waye mu nek mayek yalla bo xamantene dañ ko ciubé nuri léré deug ak and ak deug bo xamantene lepp luy tiaxaan bu taxawé ci kanamam rek daf koy fagagal farko lepp luy neen daf koy fagagal farko
saniko o saxal li nga xamne moy deggantan li jambi wara gem moy sanni lepp luy bokalé andak kennal yalla selal jamuko jamu go xamanteni du andak ben sik waye dara du ko jaxase te waxi tiaxani ñoon tiaxan tamit du ci duggu te du ko meuna changer wadhalika alfaydu min rabbi ومن شاءه حقيقة المصطفى الجالي عم اللعب فيض بي فيم غونغيكو فيم سوسو مي توكي تي يالا واي سوسو وايام موي دغنتان يانت بي صلى الله عليه وسلم ميغا خامني دا فا نييو ووني ليب لو خامتاني غومباك فوخ موكو في اندي تا بوكو ناتي جيهيتال ليغا خامني فيض امناكو تا وارناكو ام سي جامبي موي جامبي toroxlul yalla deugantan delu ci yalla am ben djubluway nga xamne ci yalla la saxal di def lu bax jappu ci sharia jappu ci yoon wi deugar ci sunna yantabi sallallahu alayhi wasallam ndax yalla subhanahu wa ta'ala waxna ne kep ko xamne djebalul na yalla ba pare andak ci kaw lol muy rafetal ko bokku na ci nga xamantene daño jappu ci boom yu deugar yi te mujju gu rafet nak dara duko maye ludo teggu ci yoni gem yalla ak yoni ragal yalla wala na cheikh ibrahim waxna ne wa aqibatun mahmudatun la yuniluha siwa amali taqwa khafu allah wasbiru mujju gu rafet dara munuko may jaamu yalla bi ludo jef jo xamanteni dafa teggu ci ragal yalla muné kon na ngeen ragal yalla te muñ ba baye téré muñ ba def ndigali waye muñ ba muñ jafé jafé jamono faydu bi nak buñ xolé danañ gis ne moy jeexital wala moy li epp solo tanef yoni gor yu bax yi jall yep andak sen yoni lepp mbax la ndax ben djublu way la am moy jakarlok bakan bi xex ak mom bakan bob nga xamne mbollem walli wi mbollem qutbi fi jaar amuñ won ben beug beug ludut ñi fexé ba dello bakan ci sel dello bakan ci top yalla mi nga xamne bakkan heure bu nek da fay taxaw ngir jamarlok yalla waye ngir jamarlok ndogalu yalla yi borom xam xam yi ak ñuñ sira ak ñuñ tasawuf sen dox ci bakkan moy ñi fexé ba bakkan bi sel bakkan bi bu selé xol bi dana mëna jëlé ci boromam jëlé ci xolam jëlé ci mbotam jëlé ci boromam ay xéetu xam xamu maarifa yo xamantene boko don xol ci téré doko mëna am way ci yeg yeg ngakoy amé nakh lakinaha biduni dhawqin ma duri wadhawqu yughni fihi an mu'abbiri amna lo xamanteni ci xam xam yeg yeg rek mo ci mëna yegale nit te nit bu démé ba yegg ci yeg yegam du soxlaati ku koy xibar ci lolu te bo xolé faydu bi ñewam moy dafa ñew ngir génné nit ñi ci khat khatu bokale yalla dafa ñew ngir ndermel bokale yalla ba nga xamne nit du gemne yalla mo wacc ci diw nit du gemne yalla dafa am dom waye da fay kennal yalla ta xamne yalla moy deug te leneen luddul yalla rek amul sax ci deugantan waye bu amé tamit melokan jam rek lay feño baye wax na ne wa kadha al hulul aw al bunuwatu lam yamil lil kull غير اخي شقاء شقاء مبرمي الرب حق ما سواه عبيده بل هل غباوه ونح نحوي يتسلم ني يالا دغ لا كنين كودول يالا رك سافيني واي مجاز بي جامو يالا رك نغي مونا نيك بايل وخي دوف nga top sama gannaaw bo topé sama gannaaw dana la xamné dana la xamal né yalla rotul ci ben jëm waye yalla jurut te kenn juruko te lol laye bi leralon nako lam yalid wa lam yulad te yon bop moulana cheikh ibrahim bëgg tek jambi ba faydu takke ba légui moy mu tek ko ci njub bo xamné da fay yegg ci jeex ci yalla bo xamné ci lay tambalé nak di dox doxin wo xamantene du taxaw moulana cheikh ibrahim waxna né wa ashkuru rabbi alhama al'abd rushdahu fa asghar atba'i bari'un min ash-shirk mangi sante sama borom mi nga xamne moma yang xewal njub bi nek ci mom ba nga xamne ñu gëna tuuti ci samay talibé mucc nañ ci lepp lo xamantene bokale yalla la te njub gog nak faydu bi buntu la pour oté ci te mom tamit ci lool rek la doon oté da'utu rabbi an ya'umma hadi kull al-wara wa yahmaduna sa'i
أسأله بذاته العلية وبصفات ذاته البهية يقضي حوائجي ويولين المدد ويسلك العالم بنهج الرشد. مين يان بروم مم نه نجب جنيك تيموم يالنا متل نخبو متل جامو مت بو متل خم خم تسارو بو مت نجب أكتغو شون نجب تسارو نيني نك جرم ماتي دوخ بما دوخ بايغي سي لولو ناخ امنا ньо خامني بغ ناني گرم لي سي لوني ديفوت ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا واي بو ديفه لو باخ ني گرم لا سي دارا نيكو سي واي مو نيان يالا يالا اومات ادنا ييب تگ لين سي يوني نجوبم فايدو بي ناك بونتم موي نيت كي ام فتحو سي يالا نجهك تا باي فري وون نا فتحو موي لان ديكو واخ مام ماس چنگودي با نانكان تدبر الاذكار يا معاذ وربنا المهيمن الملاذ ولتقطع النظر عن سواه حتى إذا لم يبق إلا الله فإنما الفتح لدى الأعيان تركك ما سواه بالإقان لو راد يعني نون نانكو جانغ خلاتي خلامتي بوكو خلاتي دانا خمنا كي تنك نيب نوت نيب كين لرق مو يالا تفتحو تي غانيانا مو ينغا ساني أمك لنين لدود يالا غناو بي جانبي فناو فناو وليس فناو دوخ ci yegg ci reer ci jëm yalla ji waxuma la reere yalla way reer ci jëm yalla bi nga xamne baye ci lay wax ne moy deggantani njub dalalun bi dhati llahi aynu hidayatin fa iyyaka wan naqd al muaddi ila al ba's reer ci jëm yalla ji moy deggantani njub jam bi bu deme ba yegg fofu dana yegg ci teeg dundu bo xamantene munu ko melal ak lamiñam fa biha min safwi aish ma tasha wifqa al amani fofu dang fa fek téeg dund bo xamantene ni ngi ko mbébété rek non nga koy féké kon fathu moy buntu bi waye yegg ci xam yalla té bo xolé baye waxna mag ñu bari garantie na len da ngeen am fathu gannaaw fathu da ngeen am maarifa utéeg li nga xamné ñi waxantu tay mom lañuy wax Moulana Cheikh Ibrahim fathu rek la indi di nar ay nar yo xamantene jëlé wuñ ko luddut ci seen sheytaane bop bo xamantene mo leen koy yankéewal gëm ko ci seen xol ta fekk na xol yoy lim gëm baxut bakkan yoy lim topu kañana ko waral ak bëgg changer deug te deug ci yalla yalla bu ko xasse ba saxal kenn mënu ko changer waye bëgg soril nit ñi li nga xamantene Moulana Cheikh Ibrahim ci la oté subhanaka hadha buhtanun azim lool ay nar la yo xamantene nit ñi ñoko sos lool lañ bebetol mu am waye yalla du lool la def ku bëgg yoni njub bëgg yegg ci xam yalla deugantan da ngay ande ci gannaaw bay Muhammad Mustafa wal Mujtaba mo don waxne inni liman talaba al huda haqqan aqulu ala sabil al nush wal irshad bil shaykh ibrahim faltata'allaqan tanal al muna min hadir aw badi wa tajid ala sirri ilahi mataliban ma in tura bi tafattut al akbad mune ma ngi wax kuy sakku yoni njub ma ngi lay wax dila lay bire dila jubal ne jappal ci Moulana Cheikh Ibrahim boko defé da nga am sa mbolem ciakutef ak fo muñti jugé ak fo muñti bok waye da nga am sa ciakutef ci yalla yo xamanteni bo don dox yow sa doxi bop kessé amana sa res wi muna toj ta fek na ciakutef yoy do ci yegg kep ko xamné nak sa bakkar amut ci lum lay xir ludut jema wañi lol nga xamné bayyi ci la don oté xamal né sa bakkan mi ngi lay wom mat ci lo xamanteni sa alkandé mo ci nek ndax bayyi lum wax deug la in qala qala sawaban kulluhu hikam او خط زال الغطاء فالحمد لله بو وخه لوم واخ دغ لا بو بيندي لپ لوي لنتلنت مو ييكاتيكو واي بو نياني يالا لوم نياني يالا يالا مايكوكو تا مو واخ سي حالام يغنا سيل عليك صلاه الله ثم سلامه بها ندم لمن لذ الفيض شنع كيب كو خامني ياغي جيما غاني فيض بي ولا دي سي واخ لو خامتاني واخانتور مو ني يال نكو يالا ماي سي لول يال نا سي جيلي ابريتو فيض بي نك سي بانا غودل ني باخ ني توك ناني لو ياغ دي خار جنت فيض بي فنخ ndax bu fenxé xoli yalla dana ko nandal xoli dana am ay xéetu meññat yo xamanteni bu taxuton faydu bi du ko am ndax faydu bam ñëwé meññat na ci xoli xam yalla waye indi na fa meññat bëgg yenenbi bi sallallahu alayhi wa sallam indi na fi meññat teggu ci yoni jangale l'islam andak tegginu andak def lu bax taxawé ak borom bi num waré waye sam wanté ak morom bi num gëna rafété ak mboko l'islam bo xamanteni ab deret munuko naxassal munuko sanni yekati yit ay walu yu kawé ci xam xam ño xamné am nañ xam xam ngir bokku biñ bokku ci faydu ño xamné yegg nañ ci sax mbokko ak arab yi mbokko ak ñudut arab yi mbokko ak mbolem julit ñi te dara indilu len jangat gu bax gog lu dut faydu Moulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu buñ démé nak ba jamono gis ay nit yo xamanteni dañuy jema
rek lolu wala di jema fonto may may yalla bu yaatu bo nga xamantene yalla maynako molan cheikh ibrahim da nga xamne deugantan dal ñi adina mo len wor waye sheytane bi nek ci sen bir mo len wor di len rafetalal sen jeffi ñi japp ne li ñi def lu rafet la te fek ne lolu dara gënu ko ñaaw fuñ nek reer fa nek li ñi oté yoni reer la buñ démé ba xoti hormay ngin sen reer bëgg fe amal lo xamantene yaq la deugantan dañuy xamne dal ñi liñ nek ni reer rek mo leen ko yobé te wajahilu shay'i taban la yuqawimuhu wal buhrujiyu ala ma sha'a ya'tamidu nit lum reere du ko may ab dayo ku doye di nak ci lu ko neex ne ci wëru buñ démé nak ba jant yu leer yoy nit bëgg wax ne jant bi leeru dañuy xamne yow yalla la natto ay bëtt يوانتو ولا بدي يقومبا لقد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم بودي داغا جابو ني ندوخ بي نيهاتو جابال ني مون نام داغا فيبر ريك بودي داغا جابو ني نيت ني تيميت سين بارفون نيهوت امانه داغا سوج وان كنت مزكوما فليس بلائق مقالك هذا المسك ليس بفائح سوج بومتاخ غاني بارفون نيهاتو واي سبت yu gumba mum tax nga ne jant bi leratul ndax wa shamsu an a'yunil umyani gha'ibatun wa in adaa'at biha al ajwa' was-su'ud ku dem ba nga xamne jant bi fim leral yeb nga ne jant bi lerul lol day fek ne jangoro bi ci sa beddi la nek fitna yi nga xamne nak mi ngi xew ci buntu ci turi baye nit ñi di ko ko waxe beut bu set nit ñi ngi gis mi ngi gëna mag mi ngi gëna yaatu di indi alkande ño xamantene mënon nañu teggu ci yoni njub ta dara munta muccel jaamu yalla yi ak ñi oté wo moulana cheikh ibrahim ci lool luddut nit ñi delu jangale wat yoni cheikh ibrahim moy lan jangale wat cheikh ibrahim lim oté moy lan ak njubam gi nga xamantene dara gënu ko djub ta bo don set ab djuba di ci mbiram do ko fa gis nda waxna ci tansis beyti jamburne wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi wajaji wa yatlubu yonam dafa leer budé nak deung deung nga ci wër deug deug da nga perte waye do fa gis deung deung lim soxla ci nit ki moy mu yar bopam andak teggine waxna ci rihlam ci mauritanie fa hadhibu an-nufus wal akhlaq likay tasun as-sirr wal adwaq tuwafiq al akfa'a wal ashkala fal amru wadih fala ishkala nan yarbakani nan jema yaru am tegen ngir ni mengok li nga xamantene mom la indi ndax lim indi lu leer la te ben leunt neeku ci fayd bi nak jaarna ci ay jaaru way yu beuri jaarna ci jaaru way bu ñeek bi nga xamne moy jaaru way bako moulana cheikh ibrahim ñeeke oté jamono koosi lim ci daj ken munatu ko netali sax ndax metti xoli atanatu ko nit ñi nono ko xatal ko ngir ne faydu bu mu feñ way yalla fa la warena deug deug li ni mbiram la te kenn munu ko fay ndax nit ñi mën nañu jur jema sul ker waye ker mom bañ na lu dut ne mi ci kaw rek kenn munu ko sul yalla xex biko nit ñi xex bu doon ne du deug jugge wut ci yalla kon faydu bi nax sayna bu yag waye deug la bu jugge ci yalla bo xamantene yalla mo koy deugural waye moulana cheikh ibrahim taxaw diko défendre ay ñaanam waye diko défendre ci oté jëm ci dëgg bo xamantene ragalu ci dara mané moulana cheikh ibrahim faydu bi jaar na ci ay marhala yu bari yo xamné amana temps bi mayewut pour ñi tuddu ko jaar ci heure bi mu koy oté jankwante ci ay non jankwante ci ay xex waye mu dimbalé koko xam xamam bu waxé nga dégg jëriñu waxon nako ci konakiri ne qad sami'u fara'id al fawa'id min madad al khatm ittijan qa'idi ni deg ci mom xam xam yo xamanteni lu mel non ci xam xam ken musuko deg waye defendre nako mom bopam ak ñaanam yi nga xamne dafa tolok bombu fum dar rek ñu fay nonam yeb dañuy alaku nga deg muy wax ne rabbi yubaddiduhum rabbi yushattituhum rabbi yusayyiruhum li sahmihi hadafa nga xamne yoyep ay balla yo xamanteni mi ngi ko don sanni nonami ngir faydu bi muccu waye momit mu muccel jaamu yalla yi ngir tegg len ci yoni njub te yenenbi sallallahu alayhi wa sallam la defé mu nek pak bi nga xamanteni mo dox ci digantem ak noni motax kenn munu ci mom dara yasumuna dayman lil khadim wa innahu tatarrasa bil mukhtari qabla rimai dem nañ ba faydu yegg ci heure ubbeku nga xamne lu guddula gannaaw adjam gu ñeek nga xamne yalla ci lako ubbilé adina ben yoon
mu dajé ak nit ñoo xamantene ku nekk lim def ci yow ba nga démé rek tassaré nga ñuk ci fi nga jëm ndax mom tukké mi limi bëri bëri tassaré ñub rek la ci jublu won moy asiru ila kulli nawahi la'allani ara amali fillahi wa huwa kabir day dox ci walla adina yeb ngir gis bëgg bëggam ci yalla te bëgg bëggam lu mag la moy nit ñi jub teggu ci yooni jub yalla ubbil ko xol yi ak li ñi deugar deugar waye ubbil ko adina motax maalam tijani waxon ko ne ko fa bihi yatimul fathu thumma bi fathihi fathul biladi wa sa'irul aghlaqi mbollem li teju won rek yalla dana ko ubbe ci buntu bay adina dikkel ko mu yar ay talibe yo xamne bo len gisee nga fatali sahaba yenenbi sallallahu alaihi wasallam ci ñom bo len gisee nga fatali lañ daan wax ci walu yalla yu bax yi te ñun ñep ay walu yalla yu bax lañ ndax wax na ne gisut ñu melni ay talibem ndax li len ko may moy jaay nañ seen bakani joxe nañ alali te dara waraluko ludut top xali gëna rafet ba'u an-nufus wal amwala kal mu'minina thumma wal amwala kal mu'minina habadha ahwala yar ay nit ba nga xamne bo ñewé ci képaram nga fekk fa ay ndaw yu xam waye nga fekk fa ay mag tamit yu xam la mahabbalah sayyidi melal ci qasidam banan wa tara al akabira wal asagira qad fana wa baqa wa ghabu fil ilahi ta'ala ma in tara illa kamilan arifan billahi minhum hadiyan dallala mag ñi jeex nañ ci yalla des ci yalla ndaw ñi jeex nañ ci yalla des ci yalla do setantal kenn xalam ludo da nga fekk ne nit ku mag la ku jeex ci yalla la buñ démé ba tay nak ndax wax ji gatna mënutuñ ko matal waye len rek la bëgg teje moy ne serigne ci ñi dëkke dëkk bi kilifa yi muqaddami ñom ñep dañoo am waref ci faydu bi fim toll ni moy ñi genn wax nit ñi lan moy dëgg bi li nga xamne tiaxan la ñi wax ne li tiaxan la te ñun tiaxan lim leen jaral pour seen tiaxan yi sax fi ñomit seen dëgg gi na leen jaral ngir mu sax ci lool ndax ki ñu oté wo ne mom lañ doon mom lañ top mo la cheikh ibrahim ci lool rek la nekkon bind na letter suñu mam ma abdou ñang bind ko omar ibn malik wax leen ci naka la talibé wara mel wax leen ci mujjantama letter bi ne gannaaw sama letter bi képp ku ko dégg tot bayiwo li nga nekk top lima ne ak lima leen o deugantan dal dana ñaan digal fa yalla ñaan len yalla ñi alako te bespen ci dana len dana len dana xuloog ñom ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala te waxon na fenn ne yeen mag ñi gërem na len waye ma nga leni denk ne na ngeen sax ci oté jëm ci yalla ci lay biré nit ñi ci tegg len ci yoonu njub te lool bu ngeen ko def lu dud ne da ngeen tambalé seen bop nu ngeen tambalé seen bop moy lu bax lu ngeen diglé na ngeen ci jitu lu bon lu ngeen téré na ngeen ko ñëk baay té bu leen tayal bu ngeen tayalé ñu bëri danañ alako ci seen buntu ndax dara gënta mëna lor amatu nas gi lu melni tarxiis yi nga xamanteni mag ñi ñi ngi koy tarxiis té moula cheikh ibrahim nim doon doxé moy lim waxon ci lettre bi wax ko cheikhani ne ko man dal ñun nahnu rijalul haqq ñun ay goori deug lañ duñ ay jigen duñ ay xalé yu ndaw فمن وافقنا فاهلا وسهلا ومن خالفنا فنقول له هذا فراق بيني وبينك ني اي غور دغ لا دوج اي جيجن دوج اي خالي نداو كو دبوك نون سي لوني نيك ني تاتغال لا نيوال nga nek ak ñun ci liñ nek kep ko xamne liñ nek ni mëno ci dëppok man dana la wax li khadir waxon moy ne nañ takali ko rek bu nga xamne ku nek day dem te kenn du lor moramam kon ñun ñep kenn ku nek ci ñun amna wal pour baxal lim mëna baxal kenn ku nek ci ñun bu démé ba mënta baxal tamit na fexé ba bum tatchul tiaxan adina dafa gatt bo démé ba xamné adina dafa gatt nak fexal ba def ko ci lo xamantene dafa neex yalla subhanahu wa ta'ala idha kuntu a'lamu 'ilma al-yaqin bi anna jami'a hayati ka sa'a falima la akunu daninan biha wa aj'alaha fi salahin wa ta'a wa taqdi ilahi ma ataka mataliban min al-'abd ibrahim wa liyatihi al-jalbu bi jahi rasulillahi wa sahbi jumlatan fa nafis qulubi nafis al-karb nafisa wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil 'alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi